asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaye nag ku mag bu ñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ baa ngi leen di nuyu yéen bokk taalibe yi fi teew yëpp di jiital si nuyoo bi jëwriñam ji nga xam ne moom la tànn teg ko si kanam mbooloo mi muy sëriñ Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moussa Fall. ñu ñaan yàlla suñ borom dëgëral ko ñu ngi ñaan li sëriñ bi séentu si sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng lépp suñ borom defal ko tawféex ba mu amee ko ni mu ko bëggee mooy ni ko sëriñ bi bëggee rek sëriñ bi nag wax ne mi ngi nuyu mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi teew jiital nuyoo bi jëwriñ yi nga xam ne ñoo jëwriñu kër yi muy yëg na ni mboolem njabootug Cheikh Ibrahima Fall teew nañ fi. dale si kër maam Saliou Fall kër Cheikh Modou Moussa Fall ba kër Serigne Ngunda Fall ñëpp teew nañ si ndigal li nga xam ne gannaaw ba ma ko jotee si jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha jottali na ko njaboot gi nga xam ne ñoom la ko séqal ñoom ñëpp ñu maase ànd ak moom si liggéey boobu si ndigal loolu ñëw wuy si ko ndigal li nag ni nu ko xamee ndigal lu nu miin la. ndax ndigal la loo xam ne bi nu fi bàyyi koo rek yàggul lool waaye lanu fi jële woon it moo doon ndigal lu mel nii rek ndigal lanu fi jële woon it moo ñu fi delloo si waat noonu la ko sëriñ bi waxee bi mu jotaatee ndigal it ci ki nga xam ne moo koy jox ndigal mu woowaat jëwriñam ji nga xam ne moom la tànn muy sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng xamal ko ne ko jotaat naa ndigal ci Cheikh Modou Mountakha ngir liggéey boobee sa Mbàkke ñu yëkkatiwaat ko am yéene nag ànd koog njabootug maam Cheikh Ibra Fall gépp ñu taxawu ko ba mu àgg mel ni ko sëriñ bi bëggee ba mu woote boobee njaboot gépp wuy si ko mu digal leen ko ñoom ñëpp ñu nangu ko am si mbégte ak bànneex lool ñu yaatal ko si njaboot gi muy taalibe yi muy murit yi nga xam ne lu fi nekk ñoo ko fi def ñoom ñëpp ñu amoon pas-pasam ñëw wuy si woote bi bis bii nga xam ne moom la leen sëriñ bi tànnaloon muy ajjumay tey jii moo tax sëriñ bi wax ne amoon na yéene booba si bu xëyee ñëw fii ànd ak yéen nekkandoog yéen si liggéey bii nga xam ne dañ koy yëkkatiwaat bëggoon a yolomal taalibe yi rek moo taxoon xëy siwul mu ne na bàyyi ba takkusaan waxtu yi nga xam ne waxtu yooyu la ñuy yeewee mu ñëw dajeeg nag njaboot gépp nag xamal leen ne moom day yitteem mooy nu àndandoo liggéey bi rek ba sëriñ bi am ko nam ko bëggee li muy sàkku lépp mooy ndam lii nga xam ne moom la nu sëriñ bi faggul ci liggéey bii ndam loolu egsi si bépp murit koo xam ne kii rek sa yaakaar génnul sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall nga am ndam loolu yi moom la bëggal ñëpp nag rawatina ñii nga xam ne moom ñoom danoo bokk maam Cheikh Ibrahima Fall danoo bokk ndigal li danoo bokk liggéey bi ñuy ñoo xam ne defuñu ko ab nawle ab sang lañ ko def ab sëriñ lañ ko def xoole wuñ ko mag ab sëriñ lañ ko def yaakaar lañ ko def te loolu moo sos yoon wi loolu mooy yoon wi ndax kenn ku ne da ngaa jaay la nga am muy ab cër boo am muy cërub deret jëndi ko ak taalibe sëriñ bi nangul la ko nga ànd ak moom liggéey bii la nga siy sàkk du lenn lu muy ngërëm rek jaajëf rek ndax xam nañ ni jaajëf mooy li tax am murit di xëy mooy li tax am murit di gont kon sëriñ bi dikk gii mu dikk nee na dafa ñëw ngir nemm ku si leen dafa ñëw ngir xool leen bëti yërmande dafa ñëw ngir ànd ak yéen si digal lii ñu bokk ñaan ci doole Cheikh Ibra Fall mi mu doon liggéey bii nu àggale ko ba fi ko sëriñ bi bëggee ñu jébbal ko toog di xaar leneen ndigal ndax mënutoon a toog te ñëwul ba gis leen looloo doon sababu mu ne na ñëw jottali ay cantam cant yi nag wax na ne si li jiitu ak fii nu toll lépp noppiwul di sant njabootu Cheikh Ibra Fall gii mu ko bokkal ak taalibe yi nga xam ne waxtu wu sëriñ bi wootee ñoom ñëpp ñu àndandoo def ndigal li na ko sëriñ bi bëggee nee na mi ngi leen di sant nee na mi ngi leen di gërëm nee na mi ngi leen di ñaanal nee na mi ngi sàkku si sunu borom
ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall kenn ku si nekk luy sëg bëgg yàlla sunu borom def ko te muy la gën si yow mi ngi seeral taalibe bi yëpp ne njabootam gii muy njabootug boppam sunu ko waxee mooy ñii topp si moom mi ngi seeral ñëpp ni sant na leen gërëm na leen ndax ndigal lu mu mas a jot rek bu geesoo gis na leen si wetam waaye nag ñu am taxawaay bu mat sëkk nag am si yitte ju mat sëkk lépp luy waral liggéey ba mel na ko sëriñ bi bëggee loola ñoom ñëpp ñu àndandoo taxaw ba sëriñ bi amee ko noonee kon moom mi ngi leen di sant di leen gërëm di sant taalibe yi murit yi fu nu ne fii ba bitim réew ndigal li ku ko dégg rek def nga ko yitte bu wér a wér a wér kenn ku ne yaa ngi am pas-pasub jëf si lii nga xam ne mooy li ndigalu sëriñ bi ba sëriñ bi am ko nam ko bëggee loola nag gis na ko moo tax ab soññee rek lay def ndax ak taalibe moom faw waxtu ne ñu di ko soññ ndax loolu la ñu diggee ak sëriñ bi xam nañ ne li nga jaayanteeg moom li ngeen jaayante ak Cheikh Fall xam nañ ne du ngeen ko war mukk seddina sëriñ bi doon na ko nettali di wax ni lii mbañum kër Cheikh Fall mooy ndigal jóge kër sëñ Touba egsi fi nu delloo ko mbaa nu bañ koo defee na ko sëriñ bi bëggee loolu yi nag sëriñ bi wax na ne fasul yéene mu dal ñu mukk seddina dafa fas yéene ndigal lu jógee kër sëñ Touba bu ñëwee kër Cheikh Fall mu àndandoo njabootu Cheikh Fall gépp ñu defe ko ni ko sëñ Touba bëggee ndax nee na loolu si la njariñul taalibe yi ne waaye ñi ko xamut sax si la seen njariñ nekk kon nag nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm ay tànkam yii mu ñëw fi yéen dara waralu ko lu dul nemmi ko si leen xamal leen ne fu mu toll muy guddeeg bëccëg mi ngi si seen wet mi ngi ànd ak yéen bu amoon la ko gënal day xëy di yendoog yéen fii si liggéey bii ñu di ko topp ba muy àgg ba mel na ko sëriñ bi bëggee waaye nag bu ngeen fi nee mel na ni mi ngi fi te xam na ni moom rek ngeen fi nekkal kon nag du noppi di leen sant di leen gërëm gannaaw bu mu ñaanalee jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak njabootu sëñ Touba gépp mi ngi ñaanal njabootu Cheikh Fall gépp suñ borom yàggal leen fi te kattanal leen ba nu jekku ndigal li nu ko sëñ Touba bëggee ba ak fi ñoom nañ ko man na ko sëñ Touba bëggee te defe ko noona taalibe yi wax na ni mi ngi leen di ñaanal sa borom may leen ak wér sa borom may leen fan wu gudd sa borom door leen xéewal yu ne gàññ yoo xam ne waxtu wu ne nu sëriñ bi joxee ndigal li bu yegsee rek ngeen jekkoo ko nu raw noonee te am xolub jëfe ko noonee ko sëriñ bi bëggee nee na mi ngi leen di ñaanal bu baax fàttewu leen benn yoon ndax lépp lu fi taxaw rek yéen la ko taxawal lépp lu sëriñ bi bëgg rek bu egsee si yéen rek ngeen def ko na ko sëriñ bi bëggee kon nag nee na mi ngi leen di ñaanal si doole sëñ Touba barke maam Cheikh Ibrahima Fall suñ borom kattanal leen may leen ak wér waaye nag mu jox leen xéewal yu ne gàññi nag yoo xam ne nu ngeen ko bëgg a jekkoo ko ni mi ngi def nag ab soññee si mboolem ñi mu ko bokkal jëkk di def ab soññee si mboolem taalibe yi ñi nekk ci réew mi ak ñi jege ak ñi ne bitim réew ñu xam ne liggéey bii ndigalu sëñ Touba la te day liggéey boo xam ne day liggéey bu rëy bu yaatu boo xam ne ay pexe dong liggéeyu ko de doole rek defu ko am xel rek defu ko li mu laaj dafa bari ndax li yoon wi aajowoo lépp liggéey bii laaj na ko nu xam ne ñun ñëpp ñun ñi fiy xëy ak ñun ñi nga xam ne waxtu ne ñi ngi teewlu ndigal yi xam nañ ne liggéey bii li koy def mooy ab xaalis te xaalis boobu si murid yi dong lay jóge ñëw si liggéey bi kon sëriñ bi wax na ne gannaaw ba mu santee si li weesu lépp da xam ne taalibe yi am nañ ci pas-pas bañ war a am ak matuwaay yañ ca war a am sëriñ baa ngi dolli di soññee nag ñu gën a jaajuwaat kenn ku ne fa nga tolloon nga jàpp ni defagoo dara nag tàmbaliwaat ndax liggéey bi daa toll foo xam ne dafa laaj lu bëree bari te loolu ñun dong la fiy nekk ñun dong la fiy nekk ngir ñu matal ko kon nag kenn ku ne def sa yitte ni pexe moo mën a def ngir lii sëriñ bi bëgg mu am ko booye boo ñu def ko tàmbalee si jëwriñam yi nga xam ne ñoom la sàkk teg ko si kanamam muy kenn ku ne nga soññi dolli soññee dellu soññee ña nga xam ne ñoom nga yilif ñu góorgóorlu xam ne sëriñ bi loolu rek lay nekk si ñoom ñun taalibe yi ñu góorgóorlu xam ne li nu diggee woon ak sëriñ bi mooy jox ko suñu bopp àddina ak àllaaxira sëñ Abdou Lahad na nga waxoon ni ku joxe sa bopp moomatoo ko kon lu aju si jëmm ja ka nga ko joxe ko moom kon suñu lépp sëñ Touba ko moom ak Cheikh Ibrahima Fall kon ñu xam ne li nu am sëriñ bi dong ko moom te it moom dong ko yellool nag ñu jël ko nag jox ko mu def ko si ndigalu sëñ Touba lii ñu am si ndam ñëpp jariñoo ko ki xam ak ki xamut sëñ baa ngi soññee biir réew mi ak bitim réew fu fi nit toll di dégg te sa yaakaar génnul sëñ Touba ak Cheikh Fall wala nga am tew féexu jàpp ni war ngaa mën a liggéeyal sëñ Touba am loo sa yaakaar sëriñ baa ngi lay woo si liggéey bi di la si soññi lépp loo am nga def ko si ngir liggéey bi àgg mel na ko sëriñ bi bëggee sëriñ bi xaalis la wax ñu toppatoo ko andi ko ndax liggéey bi àgg dafa bëgg kenn ku ne
addiya ya ngay dajale nga indi ko jox ko kenn ku ne foo mën a jëlee ab xaalis bu jëm si liggéey bii nga dajale ko indi ko jox ko mu jox ko jëwriñ yi ñu tef ko si liggéey bii mu àgg ñu jébbal ko sëñ Touba. loolu la sëriñ bi wax ni nañ ko soññee képp koo xamante ni kii yaa ngi dégg suñu kaddu biir réew mi ak bitim réew nga xam ne bu dee daayira la bu dee kuréel la bu dee am murit la bu am yéene bu dee ab taalibe la boo xam ne wala muy doomu aadama joo xam ne am nga yéene liggéeyal sëñ Touba ay yoon a ngi fi yu bëree bëri yu ñu sàkk yoo xam ne boo sàkkee addiya yu jëm si liggéey bi dana si egsi loolu la sëriñ bi waxoon nu soññee ko si kaw loolu joxe woon na ndigal ñu sàkk sax gannaaw compte bancaire bi nga xam ne wutoon nañ ko ku si def xaalis dana egsi ab numéro boo xamante ni bii numéro bi fii ba bitim réew lu si waay dugal si xaalis nu mu mën a toll si addina dana ak fi moom numéro bi mi ngi fi moom muy 77 473 31 31 numéro boobu mooy bi wér beneen bu ñu leen jox ngir ñu dugal si xaalis boobu wérut numéro bii ma wax mooy bi wér sëñ bee ko moom moo ko wutlu muy 77 473 31 31 numéro bi am na Wave ak Orange Money sëriñ bi nee na fu nit toll di nu dégg boo si dugalee xaalis loo si dugal dana agsi fi moom te lu fi agsi dana ko def ndigalu sëñ Touba yi mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax yàlla nañu àggale liggéey bii ba mu àgg fa ko sëriñ bi bëggee nu àndandoo jébbal ko borom muy Cheikh Modou Mountakha yàlla nañ fi yàgg lool te wér sëriñ baa ngi leen di ñaanal tawféex mi ngi leen di ñaanal jàmm ak i xéewal barkeb Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yi képp koo xam ne kii jëwriñ joo xam ne am nga njaboot si sax njaboot ñoo xam ne ay maçon lañ nañ leen soññ ñu ñëw si liggéey bi ndax gannaaw si tabax lañ toll liggéey bu maçon lañ toll kon sëriñ bi nee na fu am maçon nekk woo na la si liggéey sëñ Touba bii loolu nag kaddug maam Cheikh Ibra Fall la fu ko am maçon déggee na xam ne ndigalul Cheikh Ibra Fall la bu jëm si moom képp ku man dara si wàllu maçon sëriñ baa ngi lay woo si liggéey bi ñu ñëw jàpp si ndax sëñ bi daa am yéene mu àgg nag ba mu jébbal ko Cheikh Modou Mountakha ñu xaar nag leneen ndam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. sëriñ Cheikh Ndiaye Mbengue dafa wax ni. ba mu fekkee Cheikh Modou Mountakha Porokhane. daf ko ne liggéey boobu de yéen dong laa ko yéene. nee na liggéey bee ma leen jox. yéen dong laa ko yéene. yéen dong laa ko yéene. yéen dong laa ko yéene. waaw loolu la waxoon ci tojum gaar bii de waaw. jërëjëf Fall. sëriñ bi ne mi ngi lay sant bu baax. waaw mi ngi lay sant bu baax. waaw di fedd li kóolute gi. sa digg ak moom. waaw mi ngi lay sant bu baax. waaw sëñ bi ne mi ngi lay sant bu baax. waaw jërëjëf Fall. waaye na si murid yëpp jàpp. sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue nee na si murid yëpp jàpp. nee na liggéey bii moog liggéey gaar ba ñooyam rek. ñooyam rek waaw na si ñëpp jàpp Fall. waaw. waaw nee na lu la war sa gaar ba war na fii rek. waaw jërëjëf Fall. jërëjëf kon sëriñ bi ni ñëpp tàllal. sëriñ bi ñaan. jërëjëf Fall te ñu amin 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 Fall raayoo leen